bàyyi wax xoolal ko li ko yàlla suñu borom bi léegi kii ku mu dëbb boo yeewoo di nga wax kii jigéen bu mu fanaanoo sax boo yeewoo noonu jigéen bu mu fanaanoo boo yeewoo fëgg sa gémmiñ sal xoole ah boo ko xoolee kat ah jëmm ji kat nga war a xam ne kat ah kuy jigéen bu mu fanaanoo boo yeewoo da ngay fëgg sa gémmiñ sal xoole woo askan bi jigéen ji mu fanaanoo boo yeewoo da ngay noonu waxuma la ak moom mii kii nga xam ne Pape Cheikh bi nga xam ne tollu nen toll na ciw di Fuuta nga jàpp Pape Cheikh ñàkk yërmande jàpp Pape Cheikh dëbb ko mais Ngoné Pape Cheikh ci lu ñu wax ne non loolu neex na ko dëbb ko jàpp ak Kajoor dëbb ko jàpp ak keneen te dëbb ko ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dëbb na leen nekk ci média yii maa la ko wax bindal nga de kii téléphone am bu waxee dana génne ñeneen ñoo xam ne moom dëbb na leen Kader yabul ci ñii de Kader ni Pape Cheikh Diallo bëree fas Kader dina bëree ay jeeg ñoo xam ne dëbb na leen daal dimbali Pape Cheikh loolu la ñu wax que ni